gurgu bax la ngeen benn mag Maodo dafa daan toon Maodo ni ko maana li wolof di wax man te ñeeñu la ànd ba mu ànd ak Maodo àgguna ci ak mat foo xam ne Cheikh Alhaj Malick xëy na bés waxtaan ak moom ci may ko doomam wante man ci sama xam-xam bu gàtt dinaa di wax ni ku ko gën xam yàlla gannaaw Cheikh Alhaj Malick gisuma ko te la ma xam ci moom ku ko gën a dégg xam-xam itam gën ko ragal yàlla du ma ko man nangu fii ci Sénégal moom seen yàlla nit bu yéeme la bokk na ci tiram kayit bi nga xam ni moom la Cheikh Alhaj Malick bind pour def Cheikh Al-Khalifa mu di xalifa moo ko bind waaw loolu doy na cër moo ko bind waaw moo ko bind kayit di réer na gannaaw Fatou góor bi benn bés maam ci biir prison bi ma jàngal ko lixlaafam guddi ajjuma ñeen fukk ak benn jox ko ko hadiya mel na dama gént ci li yonent bi wax ni mujjub jamono yàlla dina gàgganti jaamam ci gént mu mel na dama gént mu wax ma ni kayit ga mi ngi nekk ci benn karne bu ñuul biit fu mu tëdd moom karne ba ren na ci fukki at ak benn nañu ko seet ba dal di xëy yónne ci Serigne Abdou ñuy toog mu ndaw ni ko ni ñëw mu ñëw ma ni ko xaw ma gént la xaw ma du gént wante na nga dem seet ko ni mu ko wax mu dem seet ko indi karne ba ma ubbi ko fekk ca kayitu Serigne Aliou Ndiaye booba yi waaw lu yéeme la waaw dañ daan waxtaan maag moom yàlla dogaloon mu soppu ma ba àndu ci ak sago moog Cheikh Al-Khalifa yem ay at waaye li ma nekk nekk ndaw dama nekkoon xarita bi fi Cheikh Al-Khalifa jógee maa ko yeesal ci pariqa Seyid Cheikh Ahmed Tidiane waaw mboolem ijazaatam yépp ak kayitam man la ko jox maa ko set darab bu mu nekkee ci feebaram sama dem setti ko fekk na mu sonn lool ma jox ko sama lox mu téye ko ci dënam lu njat dal di koy fóon wax ni maa ngi sant yàlla bi nga xamee ni wëllëre Cheikh Al-Khalifa firiwuma ko ba maa ngi ko setti ko ma ni ko góor gi te sa dem tel la ma ni ma xam ma ni ko wax ma ni ko man wóor na ma wër yàlla ni Cheikh Al-Khalifa wuy ji boromam moom a gënal yow nga wuy ji sa borom waaw ndax booba dafa am lu ñu naal te fottiwul maag moom booba dama ni ko woon dama bëgg nga dimbali ma ma sharha diwaanu Cheikh Alhaj Malick te ñu moolaat ko ndax amul kenn ku ko mën a sharha fii ci Sénégal kudul moom laa wax ak lu sakkaale rëy rëy mënu la ko moom rek moo ko mën waaw moom rek waxdahu waaw waxdahu laa wax waaw bi mu demee Bambeel ku jóg ni daa ko sharha waxuloo dëgg waaw
mom rek moko man nit bu yéme la nit bu yéme la suñu and ak mom dem na ci fukki at way and bu yéme la do xam mukk ni mat nga and da defene rek sa morom nga and ak xel khalifa bobu dafa wax ni